jaay sama gars yi pour ngeen comprendre lu tax gars yi mënuñu ko ba Sonko quoi ñu bañ ko nii quoi tu vois dama leen raconter benn anecdote quoi si ngeen mën a comprendre lu tax gars yi bañ Sonko quoi. temps yi ma nekkee Mons Gueye tu vois temps yi noonu sama cycle collège bi noonu tu vois dafa amoon benn gel bu ñu bokkaloon classe quoi ay ma xawlu je pense que à partir de la 4e 3e 5e yooyu noonu booy bi tout le temps elle était première léegi dañuy dem ba dañ bañ booy bi ñu naan cootu te kii comme dëmma lépp moo daan raw léegi ñun dañ dem ba bañ booy pas parce que dañ ko bañ parce que ay kii parce que il était meilleur que nous parce que il raflait tout maanaam dañ ko bañ ndax ay qualité am loolu moo dal opposition bi bañ ñu Sonko parce que dañ ko bañ ni de parce que xam nañ ne devant Sonko c'est perdu moom la nit ñi bëgg mooy mën ci politique te tant que mi ngi fi du ñu am dara léegi da ngay dem ba da ngay bañ kooku parce que kooku moo nekk sa barrière quoi loolu rek ay mbir mi moo wax gars yi ngeen jox ñu majorité quoi bu leen déglu ay chérim si naan ñi bu leen joxee majorité ñi ngi tëj on tëjuñu dara lu rakaay Suzanne Camara bu réew Bart kii ba jaxate bu réew ñooñu lañ tëjuñu kenn defuñu fi kenn ay politique di tëj ak yooyu noonu bàyyi leen ñëpp bokk le 17 incha allah dóori day gën a métti te li ma gën a neex si population bi mooy su ma rombee ambulant yi quoi ak gars yi dawal camion non kay mais gars yi non peuple bi ni ñu éveillé moo garaaw booy ko mun la le 17 ñokkali rek dàbbali rek sama gars yi xamul ne sax lu leen xaar le 17 du ne ngeen dañ ñoo wàccu peuple bi doyal nañ sëg gis nga Sénégal dafa ci jomaay ak lu ne ngeen wax ni ñu yàgg le 17 soreetul